mbokki Demby Réew mi yéen ñi ànd ak ñun ci sunu seen YouTube ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm tey ji ci àllarba ji yemoog ñaar fukki fan ak benn ci weeru août atum 2024 mu am jéey joo xam ne xew na ci Pikine am benn waaye bi ñu doon wooyee Abdou Aziz yàlla def yàlla dogal ñu faat bakkanam wala ñu fekk ko ci néegam mu faatu ak ci ban anam la faatoo te it mu nekkoon nit koo xam ne ba léegi xamaguñu ci wan anam la faatoo waaye ñi ngi koo xam ne bokk na ci ñi jege Kumba Gawlo ñoom ñi daan fréquenté Abdou Aziz mii daan nekk ci seen groupe bi di feeñ ci seen clip yu bari Katim Touré ñu ngi lay nuyu. Abdou Salam ñoo ngi lay fay. di nuyu waa Katim Touré Demby Réew mi yëpp. gannaaw bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax mën nga ñuy delsiwaatal ci ndaw lii nga xam ne faat nañu ko moom sax ak i jarbaatam ci këram yéen ak groupe bi nga xam ne yéenay ànd ak Kumba Gawlo Seck nan ngeen yëgee mbir mi. dëgg la Abdou Salam ñu ngi ko yëgee muy jot ko ci guddi mu xaw a guddi lool ñu jot xibaar bi mu métti ñu xëy vérifié ko ci frère am boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay te wax dëgg yàlla ku ne xam ñoom ñii ñu woo ko mu ne effectivement li ñu wax am na mu métti lool nag Abdou Aziz Ba lañ koy wax doon ko wax Aziz Dabala mu dëkk Pikine ku xam kilifa kumba yu mujj génn yëpp xam ne Aziz Dabala moo ko daan coordonné ñun suñu amaan concert lépp loo xam ne ni li fecckat la Aziz moo koy coordonné mooy def lépp yàlla def nag temps yii fii may wax ak yow matagut 15 jours ñëw na fii ci bureau bi ak benn clip bu ñu waroon a génne clip bu génne ko ñu def casting bi moom moo andi danseur bi ñu def casting bi def lépp def répétition wu danse bi def lépp ba dara def lu mooy tourné ko mais ki nga xam ne ni moo yoroon procès bi yàlla def mu am ay gàllankoor ñu ne kon nañ ko bàyyi ba màggali ba ñëw waaw loolu am ñu xëy annoncé ñu lu mel nii waaw mu métti nag wax dëgg yàlla gis nañ ko ci benn site internet bu ko dékk micro ni mu doon waxee di dànkafu ci ñi nga xam ne ñi ngi faati bakkan muy nitu nit boo xam ne ñun duñu ku ko fréquenté waaye gis nañ ko ci image muy nitu nit boo xam ne nit bu dëggu la te li muy wax it dafa mel ni ci la defoon interview bi scène bi jël ko mu ne képp ku rayati dañoo war a andiwaat peine de mort dañ la war a rey te booba moom xamul ne moom dañ ko war a faat ay fan yu néew muy lu doy waar fi mu ñëwee tamit mën nañ ne tolloog réew mi jàpp ci màggal gi nga xam ne mooy màggal Touba ñu bëri dem ndax jot ngeen xibaar ci lan mooy fu mu mujjee koor bi jamono yi. voilà léegi man ci suuf ba léegi ba ma ko yéegee comme Kumba da doon liggéey te fu ne ànd nañ fa donc ma ànd ak délégation dem boo frère bi mu ne ma ñu ngi nii dalal jàmm ñu dem dalal jàmm dem ngeen dem nañ dalal jàmm ba demee dalal jàmm mu jël yóbbuwaat koor bi beneen hôpital Dominique yaakaar naa hôpital Dominique léegi nag ba ñu jógee Dominique frère bi ne kon nañ dem ci kër ga ci lañ dem kër ga ginnaaw raay fa lañ jógee nii waaw gis famille bi ñu xam ne koor bi moom mënuñ ci jot tey parce que itam autopsie bi am na lu mu laaj te itam police scientifique bi comme dugg na ci am na lu muy enquête avant mu koy joxe koor bi kon ça veut dire que comme koor bi mënuñ ci jot kon nañ dem kër ga siyaare maire bi xool nañ toogee door a delluwaat ñun suñu liggéey ba xam kañ nañ koy denc ñu mën ci delluwaat kër ga dañ jógee nii mais dëj bu métti la magam bi nga xam ne nii Aziz moo toog ci moom ba nga xamee ne nii gisuñu Aziz depuis dimanche parce que dimanche la affaire bi am dimanche dañ ko gëj dimanche la am ba léegi du léegi de non dégg attention tey la mercredi ñoom dimanche altine dimanche lundi mardi allo Katim allo waaw dellusiwaatal ñu ci xibaar bi yii fi xibaar bi mu ngi am depuis dimanche ci guddi la am ba seddi lundi ñoom gisuñu Aziz ñu koy woo gisuñ tamit jarbaat bi gisuñu itam jarbaat bi sax frère bi nee na ma du jarbaatam mais Aziz moo ko doomu woon parce que kooku papam dafa gaañu d'accord yaayam gaañu Aziz jël ko fat ko utal ko liggéey muy liggéey Colobane
loolu la ma frère bi wax. d'accord léegi loolu la ma frère bi wax depuis mercredi ba léegi ñoom xanaa kër gi amul ñeneen ñu fa dëkkoon. appartement la. Aziz mu ngi dëkkoon 3e. bu ñu toogee ci dimanche bi mu xawoon a malade. am benn xaritam bu ko jël yóbbu ko hôpital bu ñu ñëwee. ñu ne kon Aziz day noppaloo. lundi bi frère bi nee na man maa ko woo pour mu joxoon sama paasu màggal. mënu ma ko jot. ma woote mënu ma ko jot. benn xaritam woo ko na ko Aziz de dama ko doon yónnee xaalisu màggal mais maa ngi koy woo mënu ma ko jot. kon quoi Aziz de comme dafa ci biir woon kon xaaral ñu dem. tey ñoo woo kum dëkkal ñu woo kum dëkkal mënuñ ko jot. ñoom ñu ànd dem ba ci kër gi buñ demee ba ci kër gi gis ne sonori ne ba sonn pour kenn ubbiwul. ñu ne nañ dajji bunt bi. benn gars yi ne leen balaa ngeen koy dajj. te ngeen ne wooyu police ñu dem wooyu police. police ñëw ba mu ñëwee ne duñ ko dajji te frère am taxawu. ñu wooyu frère am wala papam wala yaayam kenn ñëw taxaw ñu dajji ko ba ñëwee bañ ko dajjee frère bi ñëw ànd ak ñoom ñu dajji ko bañ ko dajjee rek ci lañ gis deret bi. ñu topp deret bi ba ci néeg Aziz gis fa Aziz xale bi moom ci douche bi lañ ko fekk. xale bi ci douche bi la ñàkkee bakkanam. ci ñàkkee bakkanam waaw. mais xanaa dafa ñàkk bakkan ñu dugal ko ci douche bi en tout cas daal moom ci douche bi lañ ko fekk. ci douche bi lañ fekk frère bi. frère bi waaw fekk ñoom ñaar kese ñoo nekkoon ci appartement bi. ñoom ñaar ñoo nekkoon ci appartement bi. problème bi tamit Katim loolu it bu ñu ko waxee donte ne police mu ngi def liggéeyam waaye ku ñu faat ci biir néeg ngeen ñi génnaat fekkaat ñi tëjaat buntu yëpp wala ñoom biñ duggee fekkatuñ fa caabi. non non. ndax wala appartement bi boo xëccee rek day delluwaat. comme yenn appartement bi am na caabi. appartement bi am na caabi ndax soo xëccee buntu principal bi ndax delluwaat loolu xaw ma mais lu wóor bu wóor mooy ñoom buntu yi dañ koo dajji parce que frère bi moom wax loolu ma ne ko dañ ko tëjoon mu ne ma dañ ko tëj dañ koo dajji pour mën a ñoom assis maanaam ñi doon def ñaawteef bi dañoo dajji buntu bi. déedéet ñu doon xool pour Aziz ndax mu ngi dund wala dund parce que mënuñ ko jot dañoo daj. waaw d'accord. waaw dañoo dajji bunt. mu mel ni kon ñooñu bi ñuy def ñaawteef bi dafa mel ni dañoo ñëw ci misaal mën nañu ñëw fëgg tamit ñu ubbil leen ak yooyu. foofu ubbil leen ñu tëjoog moom ci biir def ñuy def tëjaat bunt ba moo xam ñu sànni caabi te moo xam ne sama xalaat bu gàtt. waaw sa xalaat bu gàtt parce que lépp mu ngi ci loxol police. mais ni koor depuis dimanche ba léegi tamit dëkkandoo yi amul lenn luñ doon sentir ci koñ ba foofa. waaw loolu noonu nag laaj naa ko frère bi ma ne ko kuñ koo xam ne dimanche nga ko gëj a gisee lundi déggantewuloon téléphone te yaakaar ngeen ne li am ci dimanche ci guddi la am ba sëddi lundi est-ce que dëkkandoo yi ba ngeen demee laaj leen mën na loolu liggéeyu ko waaye li wóor bu wóor daal mooy dimanche ci guddi lañ yaakaar ne ci la affaire am ba sëddi lundi parce que lundi ñoom bañ xëyee woo nañ Aziz te dimanche bi ngoon si woo nañ Aziz jot ko. waaw kon dimanche ci guddi la war a am ba sëddi lundi bañ xëyee woo nañ ko mënuñ ko jot. waaw te itam téléphone yi fekkuñ ko fa loolu itam wax nañ ko. fekkuñ fa téléphone yi. fekkuñ fa téléphone booy bi fekkuñ ko fa téléphone Aziz fekkuñ ko. muy lu ñaaw. ñi leen koy jaal. yi di ko jaal réew mi yëpp yéen waa équipe bu Kumba Gawlo bi nga xam ne doon na ànd ak yéen ngeen xam ko te it ñi ko jege dëgg nañ ne nit ku baax la woon. waaw man côté boobu mën naa jël seede parce que wax dëgg yàlla groupe boo gisee dafay am ay xarit man moom lañ doon waxtaan dafa bëri tellement sama xarit la amul lu muy dugal ci Facebook te duma ko partagé wala nangam te itam lu ma gën a neex ci Aziz mooy fu ñu mën a dem ak lu ñu mën a jàpp heure julli jotee Aziz day déplacé wu dem julli ñëwaat continuer liggéey loolu mën naa koo seede ndeysaan macha allah julli piir la amul waxtu ko daan raw macha allah day takk daal yi def maquillage parce que yenn saa yi sooy pencal da ngay maquillé dañ lay defaraatal julli jotee danaan da ngeen ma maquillé waat parce que damay dem julli ba pare ñëw ko continuer liggéey macha allah yemale ko woon dara loolu moom maa koy teedi damaa ko fekkee moom maa ànd ak moom du benn yoon du ñaari yoon du ñett yoon tourné ndeysaan yal na ko yàlla jéggal amiin ñu ngi leen koy jaal di leen masaw démbi réew mi yëpp ñu ngi leen koy jaal jërëjëf Katim Cissé Katim Touré Katim Touré bokk ci équipe bi nga xam ne ñoo ànd ak Kumba nee ko ñu ngi koy jaal bu ngeen ko jotee ne ko démbi réew mi yëpp ñu ngi koy jaal li ñu bokk waaw di ñaan lii yal na ko yàlla leeral ndax lu ñaaw la jërëjëf
mbokki démbi réew mi yéen ñi ànd ak ñun ci sunu seen